kay ndek coono am ngeen jàmm kay waaw takku leen jaaji sol palman ba xatum tey la samba yaa ne ngan jaay xëri poro yegsi na takku leen jaaji sol palman ba xatum mbaa dara national ndek coono takku leen jaaji yee sol palman ba xatum tey la samba yaa ne ngan jaay xëri poro yegsi na ngeen jàmm takk leen ndombay sol palman ba xartum tey la samba yaa ne ngan jaay xëri poro yegsi na poro am ngeen jàmm kay takk leen ndombay sol palman mbaa dara national tey la samba yaa ne ngan jaay xëri poro yegsi na ay xëcc ba xëri poro yegsi na ok repos xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu bàllaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam namoon naa leen kay waaw dañoo gëj a gise lool namoon naa leen trop kay nee ndek coono namoon naa leen kay damaa fëroon korte geema damaa fëroon lu ma dal diwlin ak pombiteer a ma ko teg damaa fëroon de am ngeen jàmm Baye Diomaye naa rek coono yow Baye Diomaye sa 4 avril neex na di naa rek coono mbaa kenn yow la dama fëroon donc boobu ba léegi may xalaat porte la pelante nag waaye daal dan ni ma du ma ci am ndam daka wax dëgg yàlla soble pombiteer bi nga wàññi lu ma dal moo ma ko teg moo duggee ci marché bi ñu ne ma kilo soble juróom fukk kilo pombiteer juróom fukk laa ci jënd bari barke yow mal xiyam Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye diwlin gii li ma ko won ci korte gi mujj gi mënumaa toog ci studio bi duus ba néeg ba ci feer pelle damaa fëroon excuse me de barke yow ma damaa fëroon de dama leen day leer rek damaa fëroon de repos Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation barke yow mal xiyam ku la bañ yal na ko ay ngelawal rey yal na xëy di tuut du matin midi du soir barke yow mal xuloo jël basa repos Baye Bassirou xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam repos de barke yow mal xiyaam attachez vos ndomba s'il vous plaît ci feer pelle am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi dajji jeeg lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dama rus ok non dama rus man temps yi damay dox ba jàgg di rus am ngeen jàmm yee mbaa kenn yebu leen réew mi fu mu toll ma ne talax-laxi Baye Diomaye jeeg dajji Baye Sonko nu mu def yow moo jantal de gis naa ko ci 4 avril muy marqué le pas les petits devant les grands derrière Baye Sonko talax-laxi di layi chacun derrière son quelqu'un repos Baye Sonko am nga jàmm barke yow mal xiyaam ku la bañ yal na koy ngelawal rey yal na xëy di tuuti rek fu mu toog tuut yal na koy ngelawal rey daal ci fel pelle am nga jàmm Baye Sonko repos sans wàll damaa kontaan sans wàll laay doo ko jël ci 4 avril bi repos de ku mu neexul toppal fa repos Baye Bassirou repos Baye Sonko ci fer pelle barke yow mal xiyaam xëree sutub Kocc Barma bi namoon naa leen de dañoo gëj a gise lool waaye nag ndaw ak kamu min saay ko gisul wéet woykat bi woy na ko am ngeen jàmm lan moo xew ci réew moment bi ñu toll maanaam tarax-laxe Baye Sonko jeeg dajji jeeg lay ji maanaam réew maa ngi mel ni abay réew mi daa plafonné xanaa ma ne ko ci réew mi daa plafonné am ngeen jàmm loi d'admission fu mu toll ngembi nan ko nee na ana Baye Moussa nu mu def Moussa Fall am nga jàmm repos mon général
xëree sotub Kocc Barma bi barke yow mal xaab sab ñaawaay loo ci yokku doyul da ngay dem dee loi d'admission dañ koo dindee oh ya malheureusement ngeen def coono ok talax laxe bàyyi Sonko jeeg dajji daj jeeg lay ji maa ngi dégg coowal dialogue jàppal invitation maanaam réew mi fu mu toll ci faire pele. Aujourd'hui il a invité la presse au palais. Ah bon nga ni conférence de presse. Mais il a choisi quelle presse? Ok, il a choisi quelle presse? Attends, je vais voir parce que j'étais un peu absenté. Plus d'une semaine, je n'ai pas sorti dans la médiation. Barke Yawmal Khiyam. Il a invité. Pardon, dès-le-bas dans la question. Mais il a choisi quelle presse? Voilà. Il a choisi quelle presse? Il a choisi 4 presses. Astaghfirullah. Il a choisi 5 presses avec une fou. Wala bu dee jigéen folle la ñuy wax. Il a invité 6 presses avec une folle. Waaw 6 presses ak benn dof la invité. Lan mooy problème bi? Y a pas Sen TV. Ay dof lañ. Y a pas Zik FM. Duñ dem. Y a pas TFM. Ay dof lañ duñ dem. Y a pas RFM. Xoolal noq lay kuur laay def nag. La Famille FM wiruñu. Ay dof lañ te dof du wér. te c'est pas sûr c'est insécurité ngay jëlub dof muy jàkkaarloog monsieur le président nee naa leen ba tey ab dof bu ay garabam jeexee day wàññi ab dox nee na coono ma ne ab dof bu ay garabam jeexee day wàññi ab dox ci faire pale ña fa dem man juróom-benn nit laa fa gis ak benn dof am na xam naa nag daa jëndi garab man gis naa fi benn dof ci faire pele mais xam naa da ay garabam jeexul voilà ñi ci des dañoo yoruli garab naa rek coono yow am nga jàmm waaye ba maag La Famille FM. ban média moo gën a influent wala moo gën a compact te média yi. média ab xëri pro sëtub Kocc Barma bi ñi naan ko Dolf la dauphin double moteur sans radiateur ku corrigé yàq xam nga gis na ma dëbb lay cour barke yow mal xiyam TFM influenceurs yi ci réew mi rek ñoo leen gën a professionnel barke yow mal xiyam wéeruñu dañoo dof waa sama jigéen ba namm naa ko Ndeye Fatou Ndiaye ndëqate fu mu ne waa ndëqate fu mu ne yow Ndeye Fatou Ndiaye namm naa la barke yow mal xiyam damaa gëj a dégg say netti la Ndiaye vol xanaa dangaa wuti expérience ci avion naa rek coono xam nga nee naa leen ba tey ab dof bu ay garabam jeexee day wàññi ab dox kàll la loolu wax la ab dof bu ay garabam jeexee day wàññi ay dox média bu gën a professionnel famille bi nga ma tuddal nii dafa yomb c'est très facile pour xamal la ni maanaam dof kenn du ne ko yaa moom xewee danga naan ko rek ci nga beneen bi ci topp seen wax a bari mais far yële ci ginnaaw bàyyi jamaa bi muy recevoir ay média dof yi demoon nañ pourtant xam naa li ñoroon ci seeni garab a jeex rek seeni garab bu jeexee du ngeen dem nee nag coono yéen a yooyu jooy du ngeen dem barke yow mal xiyaam ay tuuni mbëtt ngeen muuroo leen taat dàq ko weñ te ku fi jooy man nokk koy kuur barke yow mal xuloo jël basar am ngeen jàmm waaye raada wee kii kan la booy bi kan la booy bi kan la xanaa ndulaan la dëkk yaa mën a fen am nga jàmm ah pour xamal la ne maanaam ab dof bu ay garabam jeexee day wàññi ay dox Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye a invité tout le monde sauf vous mais chacun à son tour nag da ngeen a bari wax tey wax rek waaye jamono yee ci ginnaaw demoon ngeen yéen daal da ngeen a bëgg lu xew yéen a nga ca nokk ngeen dul seeni sër barke du waxoo leen dëgg de da ngeen wax ay waxoo leen dëgg ci faire pelle ngeen ni fen moom ah chacun à son tour yow à tout le moment man ngaa xëy un bon jour gis xëri ceddu pire kor jànq jeeg-jeegi njaati ga maire yow paa yëpp yóbbu Gabon des feek jeeg-jeeg xale yi loolu jikkooy ceddo la à tout le moment man ngaa gis ceddo bi pale mu taxaw di interroger Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye et rupture la ñu woote ci faire pelle ku corriger yaa xam nga incité boo ma jegee ma nokk lay cour de barke yow mal xëyam e ñun caaxaanuñ dañuy liggéey chacun à son tour laa la wax ci faire pelle pale ab waa dof lañu wuti pale question dof lu muy wuti pale waxuma laa nag dof plus lu muy wuti pale ci faire pelle sunu président bu ñaawul bii ah sunu président bu ñaawul bii toog jàkkaarloo ki dof loolu duñ ko nangu ci faire pelle duñ ko nangu de day leer rek bañu ñu ci ku ñu ŋàññ bañu ñu ci ku ñu ŋàññ bañ ñu bët buñ saañum geer barke bu du woon li ma fër non ñii man xamuma lu tax sama fër gu métti gi ñii day non man bi ma fëree damaa waroon a continuer activités yi di xëy di jàkkaarloo ni le day yi ma war a day fële di leen ko day yéen ci faire pelle mais damaa fër songu douce bi seen TV laa waroon songu di leen day matin midi soir
barke yowmal xiyam lan mooy seen problème what is your problème waaye raada wiyee nee ndak coono pour xamal la ni dof du wér day tane même bu ay garabam doyee déglul may mun na ndóor moom ci dof yi la bokk dem na pale xam na Baye Bassirou nag moom daa xam nga daa démocrate Baye Bassirou ay mbiram daa yaa nee na ma xëri ma ne ko naa mu ne ma dof la waaye naa ko bàyyi mu ñëw rek pour xamal la ni dof du wér day tane barke yowmal xiyam déglul may mun a ndur première question. Monsieur le Président dañuy wax ne quand la politique va tout va bien. déglul loolu lu toll ni président de la nga jàkkaarloo moom naan ko monsieur le président dañuy wax ne quand la politique va tout va bien loolu ay fen la loolu ay fen la parfois la politique peut faire sa vasation barke yowmal xiyam te rien ne va pas dans ce pays. Pourquoi rien ne va pas dans ce pays avec votre parlation vous parlez trop weej bu fekkee dañ koo teg ci yoon quand la politique va le pays va ànd ak moom ñuy turux loxe di talax laxe di lay mais aujourd'hui même si la politique va le pays ne va pas parce que vous parlez trop voilà question dof xam nga kii dof la non barki dof la de nee na ko quand la politique va le pays peut faire sa vasation non bu fekkee ci réew mu jaar yoon la ngeen tëj seen keblon yi seen këfin yi ngeen lëfin ko yow ba mu dëgër noppi daal di toog te seetaan ndax moo dàq ci ndaje man xawma lu tax rek newetaan sax la sénégalais gën a respecté suñu président bu ñaawul bii parce que ku ci dagg ticket juróom fukk dugg ci stade newetaan di nga toog seetaan ba mu jeex doo dugg ci terrain bi de waaye Sénégal sa plateau ngay toog dugg pale bëgg a xam li président de la République réere démb looloo yëfi dof mu naan ko quand la politique va quand la politique va dara day leer rek man xamoon naan di nga dem pale parce que quand ça n'est pas là les souris dansent voilà dikk naa nag ak samay day fesee ne day matin midi soir ci faire pele day leer rek déglu leen la deuxième question de Dof Plus nan dak coono yaa ngi naan di nga asseoir un dialogue franc avec ton opposition te manque de confiance dafa xas ba am. voilà manque de confiance day leer xoolal loolu kan moo amul confiance may ma Ndour Faye kan moo amul confiance ci lan ñan ñoo amul confiance man ñi ngeen naan sénégalais yi laa bëgg a xam ñooy ñan parce que tout le monde fait partie des enfants de Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sénégal bu ñu dee 100% 99% yi Sonko ak Diomaye la ñu àndal ci faire pelle nga taxaw fii naan confiance amatul lan kan moo ñàkk confiance man de du am naa confiance de day leer rek parce que moom moon confiance du ma fër voilà moom moon confiance du ma fër ren di ma wan pomme de terre ak mburu man confiance pelle laay doxantoon nii confiance ak vitamine kay ren kay sama yaram yépp vitamine la fëgg ci pomme de terre beeg soble bi ba ndootuma nit nga naan ma amatuñ confiance tey laa gën a am confiance man waxu dëgg de waaye nag dof la te dof du wér day tane maam ko ca ko wax donte ko naan nga say garab nag waaye barke yow mal xiyam may ma doon nduur tu ne vas pas bien de barke yow mal xiyam damay talax-laxi dajji lay xëree situb kocc barma bi ku ma doxot ma day la nga insté ma noq lay kur ci faire pele am ngeen jàmm namoon naa leen barke yow mal xiyam dañoo gëj a gisee lool sax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation rebo boo gisee fan yii yëpp nag génn ma waxtaan ak yow Baye Bassirou damaa fër barke yow mal xiyam maa ngi doon xalaat porte la plainte waaye dañ ma ci am ndam waaye moo tax ma bàyyi waaye kon porte naa la plainte bu yàgg kilo pomme de terre juróom fukk kilo soble juróom fukk yokkaatal na jóge ci réew mi bu man bu dul loolu naa dee de non man moom bu dul loolu naa dee man li ma puub fan yii damaa fër damaa fëroon de day leer rek voilà jàngoro des koy weer am ngeen jàmm laay la dee ci médecin mu ne wutal si ngoom 12 kilos si ngoom laaj 12 kilos damaa sàq ba sama bajoor yi yàqu sama mâchoire yëpp yàqu na nan dak coono j'ai pas de mâchoire à ce moment avec des bajoor ci faire pele Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp sa talax-lax jeeg sa dajji jeeg sa lay jeeg sa curux ji ci réew mi gis naa ko barke yow mal xiyaam ku corriger yaa xam li ngay def neex na de li ngay zong boo doon jour man la yaay Messi barke yow mal xiyaam Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi nga wokk foofay xasan delloo fa sab loxo ci faire pele Baye Bassirou tëjël débat bi damaa sonn sans biir bi day da wax ju bari ji arrangé wu ma ci faire pele c'est pas man maay bëgg ñu poursuivre nit pour ñu poursuivre ko
du man may bañ tamit ñu poursuivre nit pour ñu bañ ko poursuivre loolu amul kenn kuñ ciy singali du ancien président Macky Sall pour qui on a beaucoup de respect malgré tout ce qui s'est passé mais on s'est fait des accolades le cœur vide me concernant ma jox ko avion bi mu dem umra ma ne ko boo demee ñaanal mu ngi ci leneen réew maa ngi dox donte nag xam naa ne am na muy def ci suuf mais toppewu ma ko je sais qu'il fait des choses je vois mais toppewu ma ko mais bu ko dara toppee ëllëg nag loolu du man digganteem la ak yoon la. ah day leer de lakkum topp kum wala ya topp day leer rek li muy def lépp gis nañ ko on a touché et on a tout compris barke yow mal xiyam li muy def ñu ngi koy gis waaw léegi comme topp ñu ko ci nag bis bu ko yoon toppee ah lakkum topp kum wala ya topp ku fi génnee jooy nañ la dëbbi kuur day leer voilà la chance est levée ci faire Pelé Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci faire Pelé nu ta temoo sa waxtaan wi dégg naa ci lu am solo nag barke yow mal xiyam il faut tout faire pour voter une loi pour protéger les lanceurs d'alerte loolu ba ma ko déggee sama xol bi dama kontaan yàlla xam ma ko déggee damaa dem yulliwaat saako pomiteer bi commencé baxalaat man dinaa dee rek ay bu loi bi jàllee noonu li ñu war a wax lépp mënuñu ko wax parce que ko wax ñu convoqué li ñu war a lancer lépp ñun lanceur d'alerte yeeg influenceur li ñu war a lancer lépp koo fi tudd turam mën la dégg nga bàyyi colonel bu yàggul dara ak golo gi dégg ngeen ko borom réew mi ah daa lancé rek ñu lancé ko d'alerte moom it automatiquement convoqué waaye bis bu loi bi jàllee ñi am tool ci ñaay bi politiciens sàcc yi am tool ci ñaay bi yépp man lépp lay wax am na yu bari bàyyi Sonko mënu ma ko wax am na ay ponkale am ay tool ay hectares ci ñaay bi nii ay sàcc yoo xam ne dañ ko non naa touché bàyyi bari naa nag coono yow bàyyi sundur am nga jàmm war mbiij yooyu yëpp dina ñëw mais lanceur de protéger nu bàyyi Diomaye si fu Pelé du ñu tooñ nag waaye lépp lu ñu war a lancer den ko lancer ci faire Pelé barke yow mal xiyam te procureur du ci wax bàyyi juge di ci wax bàyyi magistrat du ci wax sapeur-pompier sax du ci wax waaye repos armée nationale bu Sénégal ren li ngeen màcc neex na de xanaa da ngeen koo dencoon yow armée nationale bu Sénégal xanaa yi xeeti màcc da ngeen koo dencoon ah yi màcc gëj naa koo gis barke yow mal xiyam non yi màcc gëj naa koo gis commando yi talax-lax yi dajju ak commando ñoom ay nit lañ wala ay dof lañ day laaj rek ah yi ma noppi sax commando yi ay nit lañ wala ay dof lañ yow xanaa ñoom li ñuy gis ay nit bariwul xanaa ci àll bi rek lañ ne bat para na ndëk coono repos bay bat para am ngeen jàmm am nan xol ñu paakeen yor pour nan la xanaa pour xolli mango la ah dama waaru man dama mun daal nit daal yàlla maye na daal barki démb laa yegg benn waay bi waxtaan ak moom xawma lu ma ko wax bi ma mbéjee sama lex bi daa tërgën man ma gis commando bat para bu yor paakat ah moo àdduna soppeek waay neex na waay repos bàyyi bat para bàyyi sapeur-pompier police eaux et forêt douane armée de terre l'air mer marine nationale gendarmerie repos bàyyi gendarmerie barke yow bal xiyam ah non neex na ba noppi àdd te day gën a neex nag repos majorité gis naa leen cak kërëge cëg oh non ma yàlla xam na ne calafri ren bi daa neex majorité lu ma gëj a gis nag kec poro cucuñ kec poro cucuñ ay waaye ndo sàmm non réew maa ngi waaye nag daa am ku manqué bàyyi Dudu Njaay ku mboros oje ja ak ki naan ci dëgg ndeysaan waaye ndeysaan loolu waaye lu tax jëluñu bàyyi mbay peex yow bàyyi pourtant bàyyi mbay peex bu fas yi masaan défilé day wax lu tax ren waxul waaye daa ko waaye lu tax demoo yow bàyyi mbay peex xanaa dangaa woyeful pourtant soxla woon nan la ci karawel bi nag waaye daa mën a tiitaru nag da ngay bëgg ko la woo téléphone naan la ngir yàlla du saraxu moom waaye karawel déwén moom bàyyi mbay peex buñ la ca gisul kuur gi dee la dal ndax fas yi gendarme yi buñ masaan di défilé ndeysaan fa ngay taxaw naan ndeysaan looluy ngelamu ca dëgg ndeysaan fas woowu ndeysaan yooyu dégg ma ko ren
ren bàyyi alkaati war na fas yi naan cok te dégguma ndeysaan kooku ngelamu la yooyu yëpp dégguma ko lan moo tax loolu yow da ngay bëgg ku la neexal yaa xam neexalu ñu bu déwénee boo ko deful ma def ko barke yow ba xam bu déwénee boo ko deful maa jël micro central na leen fas wi orbin du ngeen dégg nag mana lu ngeen dégg mana fas wi orbin ton la fas wi baraman la fas wi cokkeer la fas wi ginaaru ngelamu la point ku kurise yaa xam bu déwénee boo ko deful ma def ko lu Sénégal yi dégg rek noonu la ci fer pele tekki leen jaaj yi sol palman ba xartum tey la samba yaane ngaan jaay xëri poro di ñibbi na ne dëkk yoona tekki leen ndomba yi sol palman ba xartum diis na nag ndomba yi barke na sama balaak nag daa diis de man ko ndomba yi diis na waaye ne dëkk yoona tekki leen ndomba yi bii ceddu pire la science élevée catama sonal cat moo la damay yeew moom dëgër man ceddu laa man garaaw amul problème ok la science élevée ñu xamee ko noonu ci fer pele merci beaucoup bye maa ngi dem incha allah ok partagez la vidéo yi xëri de retour ci fer pele